votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna djégé. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV. donc salaamaaleykum mbokki téléspectateur Ngekokh TV fii ci diwaanu Ngekokh naa leen tey tombé vendredi ajjuma 22 décembre fii ci diwaanu Ngekokh tey ñu ngi fii tey ci quartier bu naan quartier Jëmweli ci 30 mètres bi ànd ci ak ci comité jigéen ñi nga xam ne ci ginnaaw Anna Mendy di ko jàppale door fakala kon naa leen tey day nekk bés boo xamante ni sera exceptionnel nekk bés boo xamante ni kenn du ko fàtte fii ci Ngekokh ngeen ànd ak télévision bu mag bi muy Ngekokh TV et donc merci aussi l'initiateur monsieur Bara Sarr le PDG donc nekk fii ci diwaanu Ngekokh di ko ñaanal yàlla télé bi yàlla ci yàlla def wér di nuyu Petit Dou aussi moo leen àndal donc ci caméra yi di nuyu ñëpp naa leen donc ni tey mu ne ànd ak François Faye muy amal nuyu boo xamante ni nuyu folk rempli de sérère de culture di nuyu bu baax waa Ngekokh naan leen tey ñu ngi fii ci 30 mètres bi ànd ci ak comité bi nga xamante ni mooy nekk ci ginnaaw Anna Mendy madame la conseillère Toa Fakala di ko ñaanal yàlla moom it tey dafa nekk guddi goo xamante ni dafa rempli de bonheur ndaxte waa comité Anna Mendy di jigéen ñi nga xam ne jigéen Jëmweli dañu fas yéene tey sargal ki nga xamante ni moo di madame Mendy koo koy Anna Mendy la femme du roi madame la conseillère di nuyu bu baax ñëpp di nuyu aussi waa Ngekokh di nuyu monsieur le maire honorable député Pape Songo Diouf mi nga xamante ne moom la yàlla teg ci dëkk bi boo xam moo dooleel Anna dooleel Ngekokh dooleel jigéen Ngekokh jàpp bu baax ci li nga xamante ni moo di culture bi naan leen merci beaucoup que la fête soit belle mois de décembre la ñu nekk nag mois bi dafa ala dawme tey le 22 décembre demain c'est le 23 le 24 décembre après demain de ñaan yàlla que l'année se termine en beauté merci l'initiateur Bara Sarr jërëjëf. ñu noonu ko tey yéen a ngi fii ci Jëmweli ba tey ci 30 mètres bi ànd ci ak jigéen ñi nga xamante ne comité Anna Mendy macha allah donc nu nekk ak ki nga xamante ni ku fort ci Anna Mendy la muy Song donc Song ñu lay ziar bu baax a baax mon frère. oui delloo ziar DJ Isiko di rafetlu tamit yéen tamit seen teewaay ndax li may wax toujours rek luy sees ak bâche yomb na mais luy ay doomu adama moo jafe. kon liw li ngelaw li la kon tey ji boo gisee lii rek doomu aada yi ñoo ñëw delloo njukkal waaw ñoom ñoo ñëw tey ji delloo njukkal quoi parce que nit ki boo xamul ni nga ko def rek lim la def moo tax waaw kon loolu moo waral li jàpp naa ne gars yi dañaa jàpp te bàyyiwu ñoom tamit waaw am na fu mu jaar ak ñoom mais itam dañu am coloré ku am coloré moo neex a jaaral quoi waaw di kontaan nag di rafetlu tamit sama jigéenu koñ seen nekk biñ nekk te aussi tamit du ma wax te gërëmuma Edouard Mendy quoi borom këru Anna parce que tey ji lépp lu Anna mën tey ji ba digg ko Edouard
la Edouard kenn du moom parce que li mu sañ ak li mu toog di ko defal jabaram man bokk man doo may sama jabar autorisation ak sama morom mais moom dafa ñëw xol non problème quoi vraiment grand non problème franchement. merci Song. waaw donc mu nekkoon première édition sargal Anna Mendy madame la conseillère fii ci Jëm Weli ànd ci jigéen Jëm Weli mais est ce que loolu dañuy ñaan yàlla moom mais c'est pour la première fois wala deuxième fois bi wala la édition bu njëkk la. lii continuité la yaakaar naa ne édition bi am na mais du mat at sax ñu sargalaat ko du mat at ñu sargalaat la. parce que ku amul wéeruwaay da ngay neex ba ma. te waxuma la dara mais waxuma la waa Sibassor mais xam naa ne ku mel ne Angel Mendy magam la mu ngi ciy jàpp bu baax ay ñoom suuñu ndeysaan maam xam nga wax dëgg yàlla magam yëpp kenn seetaan na ko ñoom ñëpp ñu ngi ciy jàpp di ko jàppale di ko conseil tamit lu baax ci Ngexoox vraiment man gëm naa ne même bu doon suba lañ ko sargalaat sax da koy ñeme quoi bu soobee yàlla. merci beaucoup Song donc di nuyu bu baax waa diaspora bi ni seetaan donc maman Angel du côté de Toulon ñoom maam di leen kontaane bu baax a baax donc naa leen rek njaago yaagoog Ejiko ak Song merci Song di leen kontaane bu baax a baax. maa ngi bëgg Iya yaayu Edouard ak Iya. waaw waa Sibassor di leen bëggee bu baax a baax merci Ngexoox TV merci Petit Dou. kon donc ba tey yéen a ngi fii ci 30 mètres Jëm Weli muy ngel bu mag bi nga xamante ni comité Anna Mendy ñoo ko amal fii ci Jëm Weli Tarfakala di leen kontaane maa ngi nii ak madame Ndiaye Tarfakala chargé li nga xamante ni moo di assainissement fii ci Ngexoox madame Ndiaye salaamaaleykum maa ngi lay ziar bu baax a baax. maaleykum salaam wa rahmatulah delloo ziar bu baax a baax. mais nu bàyyi la nga présenté wu donc nee na yow madame Ndiaye yaa chargé li nga xam mooy assainissement fii ci diwaanu Ngexoox tey jii nga teewoon ci li nga xamante ni moo di ngel bi nga xamante ni muy sunu culture di sunu cosaan Tarfakala fii ci Ngexoox donc pour la première fois jigéen ñi nga xam ne comité Anna Mendy chargé li nga xamante ni mooy événementiel amal guddi gi tey di ci sargal ñi nga xamante ni moo di Anna ak Mass Ndiaye doon wax tey la ma sa teewaay ak lu ma sa gis-gis ci xalaat bi. xanaa dañuy njëkkee si remercier Anna Mendy rek si li nga xam ne ni organisé na ko doon lu am solo doon loo xam ne dafa bokk si cosaan ndax ku nekkal ne cosaanu séeréer te dañ siy kontaan trop ndax ñun ay séeréer lañ yu mel nii dañ koy bëgg di ko gis ñu di ko organiser si programme vraiment bu doon programme bu am solo bu ñu nee comité nag mooy boole te gis nañ fii mu ngi regroupé ay góor ak ay jigéen donc gis nañ ne ñi ko am comité bi doon nañ comité boo xam ne mixage la daal te mixage dafa am ci solo ci dëkk waxuma la ci koñ su mel ni Jëm Weli suñu amee yu mel ni dafay am solo trop mooy wane ne dañoo boole doon benn ànd tamit ñuy kontaan trop ci li nga xam ne ni def na ko di kontaan trop ci moom liggéeyam ni muy def ci koñam Jëm Weli li muy def au niveau da Ngexoox tamit cas social yooyu yëpp gis nañ ko macha allah loolu daal moo tax ñun ñëwoon fi tey jëmbal ko jàppale ko tamit ci programme bi nga xam ne rek ko def ndax lu am solo la daal macha allah daal vraiment on ne peut pas tout dire. donc madame Ndiaye merci beaucoup di la kontaanee naa la lu duuf ci nag bi xaju ci cin li waaye Tarfakala li nga waxal jigéen Jëm Weli waxal ko li nga xamante ni aussi mooy Anna Mendy ak képp koo xamante ni da ngay responsable politique wala nga nekk koo xamante ni Tarfakala yaa ngi wéeru ci ginnaaw Anna Mendy Anna aussi dañ naan ko rek mention spéciale waaye yéen madame Ndiaye di lay kontaanee bu baax a baax ndax yéen ñi nga xamante ni aussi wàllu assainissement bi yéen a ngi ci yal na leen yàlla dooleel yàlla kàttanal leen mais di la kontaanee Ndiaye Diatta Ndiaye merci beaucoup Petit Dou ba tey ñi ngi fii ci Jëm Weli ci li nga xamante ne mooy guddi gu mag gi nga xam ne guddi ndaanaan yi Tarfakala nii dalal sama yaay booy yaay nu bàyyi la nga présenté wax yaay kan. waaw man maay Mariama Konaté madame Sall. man Mariama Sall madame Konaté ni lay kontaanee bu baax a baax di la bégee naan leen tey noo gisee guddi gi tey li nga xamante ni mooy la jigéen Jëm Weli def ko li nga xamante ne muy sargal ñi nga xamante ni tarkal dañuy ay dame forte ni bàyyi da nga sànni sa xalaat ci li nga xam ne guddi gi tey. waaw macha allah xanaa di sant yàlla ak yonent bi rek di sant suñu ñaari waajur lii ñu def moom dañ ci kontaan rek ndax xam nga moo si jigéen man ñun moom dañoo am jàmbaar ñun moom ay jàmbaar lañu ndax dañuy teelaw ba kii xëy du guddee wàcc waaw ba ko Anna waxee tamit dañ cee kontaan ba bëgg a dee ndax ñun moom loolu rek la ñu bëgg ndax ñun sokkali gox bi rek la ñu bëgg waaw xanaa tey moom kontaan rek la ñu am moom waaw merci waaw yaay booy kontaan naa yaay waaw sa sañse maa xeeboo ko xeeb naa ko moom bàkk nga de waaw sàjji nga musóor gi baax na Anna fi jaar kon jeex na kenn du moom la femme du roi kon danaan joyeux Noël rek merci beaucoup kon donc ba tey ñu ngi fii ci Jëm Weli
ci 30 mètres bi di fi amal programme bu mag muy nuit de culture ànd ci ak jigéenu Jamweli yi nga xamante ni tarkal ñoo nekk ci comité Anna Mendy organiser lu am rëy di ci sargal ñaari ñi nga xamante ni tarkal dan naan yéen yàqu leen campement Ngexo yàqu leen lu leen dénk yàqu leen ci lu ngeen nekk te mooy kii Mass Ndiaye kenn dootu ko présenté ci kenn waaye dañ koy bàyyi mu sànni ci kàddu Mass loo gisee guddi gi tey. waaw salaamaaleykum grand maa ngi lay nuyu Biram sama grand di ko xamante ne macha allah yow li ngay doxal ci culture ci campement Ngexo waa Ngexo xam nañ ko vraiment yaa ngi béy sa waar surtout au niveau rajo campement Ngexo nga ciy def lu doy waar ñu lay kontaane bu baax di kontaan nag ci bés bi wax bés bi dafa ala daw me nekk loo xamante ne fierté la si ñun doomi campement Ngexo rawatina man mi nga xam ne man maay géwélu monsieur le maire nekk géwélu Anna Mendy kon suñu jëlee bés bi tey jagleel ko Anna Mendy di ko sargal tey jigéen ñi booloo bokk ndey ak baay def ko conseil doyloo ko di ko sargal tey bii lu ma jàppoon lu ne dama koy bàyyi ñëw ànd ak sama ñaari soxna ñëw teewe bés bi ndax Anna jaral na ma ko ku baax la ku ñu sagal la sagal ñu sagal ma yër ma yiir ma xeebul sama dara kon tey suñ ko tuddee bés bi lu ma jàppoon dama koy bàyyi ñëw fekke bés bi di ko ñaanal ñu koy defal ay atiyaat di ko ñaanal yàlla gudd fan di ñaanal nag borom këram Edouard li nga xamante ne moom moo ko bàyyi ci lii dooleel ko kon lu lépp lu mu am rek da ko gërëme borom këram muy Edouard kon yow ñu ngi lay gërëm di la sant di gërëm monsieur le maire di gërëm ñëpp di gërëm nag waa Ngexo TV ñu ngi leen di gërëm bu baax seen liggéey rafet na macha allah di leen xamal ne nag ñun kontaan nañu surtout ñun ñi nga xam ne ñu ñoo dëkk Ngexo nekk ay artiste man Mass Ndiaye nekk artiste dëkk campement Ngexo ñu mel ni soo amee Ngexo dañ ciy kontaan di ci kontaanee ndax dama ne suba yàlla dafa def man maa aye ñu may sargal fee ci APR bi ma leen di woo yéen ñëpp yéenay samay grand yéen samay lépp yéen a ma mën a dooleel man a ma dul Ngexo waa Ngexo laay tuddoro ñoom laay noyoo gërëm naa leen sant naa leen kontaan naa bu baax di gërëm nag sama ñaari soxna ñu ko dégg waaw mais kon mel ni kontaan mu nekkoon Mass Ndiaye macha allah moom it fakala di artiste di table major mag ci campement Ngexo di ko nuyu di ko kontaan di nuyu ñaari soxna bi macha allah tarkal yàlla defal la jàmm bi lay góor dee bëri jabar macha allah kon ba suba incha allah maa ngi nii ak Wally tarkal kenn du ko wax benn yoon koo koy doomu ndey Anna Mendy waaw Wally maa ngi lay ziar bu baax maa ngi delloo ziar mais di la kontaane kontaan naa baax a baax mais sa war sa teewaay tey si guddi gi fii kontaan rek di jàppale sama doomu ndey Anna Mendy kaw ci kanam rek ci lu baax rek lay dox dëgg yàlla sama doomu ndey la waa Kàmma man rek lañ ko xamee ci doomu ndey ndax xam naa ne boo ne sànq ba nga tuddee Sibassor man la ma dem Sibassor mënu ma koo wàññi keroog ma ànd ak yéen waaye nag maa ngi koy ñaanal lu mu bëgg yal na ko yàlla defal ci mbootaayam bi mu àndal yal na ko ci yàlla dimbali yàlla musal ko ci seytaane musal ko ci cat loolu laa ko ñaan yàlla jubale ko jëkkëram yàlla toogal bàyyi njabootam màgg loolu laa koy ñaanal ndax ci lu kaw ci kanam ci lu baax rek lay dox inshallah. ok merci beaucoup Ami. mais kontaan ci Wally de. kontaan naa mais sañse bi baax na de. merci. musóor gi maa xeeboo ko. déedéet musuma koo xeeb. koo koy borom Sibassor. teew ngeen teewoon tey ci guddi gi tey tur bi naka la. man la Awa Sadio. Awa Sall. Awa Sadio. waay aw ñu lay kontaanee bu baax a baax. waaw maa gën a kontaan si yéen. da ngeen a bokk ci jigéenu Jamweli yi dooleel Anna Mendy di dooleel Ngexo. waaw Anna moom ñu ngi koy sant di ko gërëm parce que moom lu baax la ci koñ bi buñ ko amuloon ci koñ bi moom du ñu am lu ñu neex parce que Anna dafa baax daal fa baax yem daal kontaan nañ ci moom trop macha allah kontaan nañ trop suñu xol moo fees sax moo tax ñu ñëw wax waaye kontaan nañ jaajëf waay nekk ngeen tey ngeen di sargal Anna Mendy mu nekk lu rafet loo xamante ne ñëpp a ci kontaan mais lu wax ni rek lu ngeen wax ci Ngexo TV télé bi nga xamante ne mi ngi ci Ngexo. Ngexo TV télé bi. ah waaw kontaan nañ si bu baax parce que lépp lu nëbb woon lépp feeñ na kontaan nañ ci trop macha allah Ngexo daal si kaw ci kanam ci lu baax président Pape Diouf tamit mu gën a yokk ci kaw ci kanam. waaw monsieur le maire xanaa. voilà monsieur le maire tarkala lépp moom la de. baax la daal waaw kenn du moom. waaw awa kontaan nañ ci yow seexu yàlla bi di ñaan yàlla defal la jàmm merci beaucoup Ngexo TV. Votre chaîne Ngexo TV. Ngexo TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna jege. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngexo TV indil na len lu bees. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques.
Ngekor TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekor TV.